daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. kan mooy responsable bi ñi nga xamante ni ñooy dugg ci gaal yi di tukki di dem immigré ji nguur gi la papa yi la yaay la wala dëkkandoo yi la wala xarit yi la wala moom personne mooy responsable bi ku si nekk yaakaar naa ne am nga ci responsable si ñi ma tudd noonu ñëpp muy nguur gi muy papa muy yaay wala sax ba ci xarit ñooñu ne yëpp ak naan am nañ ci responsable mais parfois sax ñu dem te xarit du yëg waaye baay ak yaay dinañ yëg ndax ñoom ñoo leen di dooli sax parfois paas wala ñu ñaanal leen parce que yaakaar nañ ne fañ jëm noonu yaakaar nañ ne moo gën fi nga xamante ni fi la ñu nekk buñ demee dinañ fa jëlee li nga xamante ni moo di koppar boo xamante ni mënuñ ko amee fii ci seen réew di ay ndaw yuy jaar ci gaal gi di dox ay kilomètres di am ay fan ci biir ndox mi am jafe-jafe lekk am jafe-jafe naan waaye parfois sax nee nañu ñuy gis ay jinne wala ay dëmm sax ci biir gaal gi yu leen di jombal mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la te mbir moo gis mu ne nag solution de ça war a am te yaakaar nañ ni mbir mi solution war na see mën a am ndax Sénégal kat ku nekk xam na ni dëkk la boo xamante ni àll bi yaatu na lool mu ngi ne gàññi bëri na fi te mënuñoo fexe ba jëriñoo ko te lu ñu war a jëriñoo la nag bon bref Pape Sidi Fall ana tey lan mooy li gën a fës ci xibaar yi bisu tey bi. asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien état bu Sénégal bàyyeeguñu Ousmane Sonko de fi mu nekk nii am Ousmane Sonko moo leen yitteel ndax nee nañu ay avocat yi état bi nee nañu li yàqu ci Sénégal 2021 mars 2021 ba août 2023 na ko Ousmane Sonko fay te liberté provisoire bi mu bëgg ñu lànk duñ ko jox ci Brexit ba président Macky Sall lim na ñeenti mbir yi nga xam ne moom moo tere Sénégal yegg fa muy amee développement te ñu ngi ciy xaar ñi mag te man ñoo jàppale assise de la presse liggéey baa ngay jëm kanam te ëllëgu presse su Sénégal ñu ngi koy càmbar ngir xool fu muy mujjee Guy Marius Sagna nee na dafay dem déposer benn lettre de protestation ci ministère de l'intérieur 300 policiers la ñu dressé ci kanamam ne bu mu jàll di jàll 10 grands lañ jàpp yu groupe yu góor yu sumeeku yor ay lubrifiant ay styrine ay jaajëf Pape Sidi Fall jaajëfal nañ la bu baax a baax am na solo. te professeur Pape Mor Lo bëgg nañ nga indi ñu solution ci mbir mii nii par rapport ak li nga xamante ni mooy jël gaal yi di dem di tukki te solution bi nag fu ñu ko bëggee mooy ci wàllu internet ndax ñu bëri ñu ngi xamante ni ñu ngi yor téléphone di ko jëfandikoo te xamuñu njëriñul internet te xamuñu ne tamit internet bi mën nañ ci am xaalis. nit ñi xam ne internet bi c'est du sérieux business la quoi voilà ñiy jël gaal yi ñu si bëri léeg-léeg xam nga tam ñàkk xam information moo tax dañ ne àdduna bi li fi gën a am valeur du or du jamono li fi ëpp valeur mooy information mooy loo xam ne boo ko amee information bu fiable te wér boo ko amee information mooy xam-xam rek loo xam ni lu mu munti doon si àdduna nga xam ko maîtriser ko mën ngaa dund ci àdduna bi te benn coono bi dootoo ko daj mais su fekkee amoo information ak li ñu naan surtout bonne information mën ngay dund ko metti ci watu xéewal goo xam ne mi ngi sa wat te doo ko xam internet bi xéewal gu mag a mag moo ci nekk waane nit ñu bëri ñi ngi fi Sénégal di dund à côté internet bi nekk sax di ko utiliser te xamuñu ni xéewal gu mag lañ yor seeni loxo livre boobu moo doon wax rek chaque jour ma koy wax voilà une mine de diamants sous vos pieds maanaam toog ci taatu garab goo xamante ni waxandee urus lañ fa suul nga ñàkk ba toog fa di jàmbat te fi nga toog boo gasoon 1 mètre rek yaa ngi dañ waxande boo xam ni or moo ci fees loolu mooy dal ñi yor téléphone di nekk ci TikTok yi di nekk ci WhatsApp yi di nekk ci Facebook yi di seetaan ay live yi ñàkk fayda nekk di xastante nekk di jëw di saagante ci internet bi di wax ay waxu kasaw yu amul benn njëriñ dem ba yàgg ñu nekk di jàmbat dëkk bi daa dëgër dama bëgg génn dëkk bi jël gaal di dem nangam te téléphone bi nga yor doon def loolu téléphone bi kase mën nga ko utiliser di gagné fii 300 400 500 1 million par weer téléphone bi dong ak connexion internet waane xamoo boo xamul information bi xamoo ko voilà loolu nag lañ bëgg nit ñi xam ko am na ñoo xam nag bëgg nañ koo xam mais am na ñoo xam ne dafa mel ni intéressé wu leen nekk di jël gaal te yor téléphone boo xamante ni par exemple tey téléphone mën na jar 200 000 téléphone bi kott mën nga ci liggéey di fayee ko 300 000 par weer 200 000 par weer nga ne ko fa ñu ko jël gaal di risque sa dund ne damay dem Espagne boo xamante ni ay espagnol ña nga fa yoo xam ne ci mbalit mi la ñuy dundee
jaayeen jëf mbokkeen tonnut yi kii nga xamante ni mooy di professeur Pape Mor Lo déglu ngeen vidéo bi seetaan ngeen ko ba mu jeex mu nekk nag vidéo boo xamante ni bu am solo la ndax kàddu yi mu ci wax nekk na kàddu yu am solo ñun ñi nga xamante ni ñooy ndawu Sénégal mën nañ ne lu ñuy utiliser internet baaxul muy Facebook TikTok YouTube saa yu ñu si duggee li ñuy wër mooy ku ñuy dagg santé ku ñuy xastanteel ku ñuy saagawanteel ku ñuy gaaruwaale te internet loolu taxut koo jóg liggéey moo ko tax a jóg comme ni mu ko waxee YouTube bi mën nga si nekk di liggéey di si gagné sa xaalis chaque mois nga gagné 50 000 100 000 200 000 500 000 ba 1 million di ko si gagné si li nga xamante ni moo di YouTube bi. waaye nag bu waxee na nag mën ngaa gagné xaalis si YouTube boobee noonu nag il faut mu wax la nan ngay def ba gagné si xaalis nan nga ko utiliser tamit. loole nag boo leen ko bëggee xam lien wu seenu Pape Mor Lo bi mu ngi si maa ngi épinglé si premier commentaire bi boo ko cliqué di nga dem si seenam mën na siifur formation yam fay def si wàllum YouTube nan nga fay gagné xaalis nan nga koy commencé ba nan ngay demee ba monétiser di si gagné sa xaalis te kenn du la xamal dara. mais nag fii nag Sénégal nag mën nañ ne koo ne man kat li may liggéey si internet bi laay liggéey si laay gagné xaalis mën nañ nag dañ lay jàppee ab dóorkat maanaam koo xamante ni comme ni ñuy faral di gis maanaam piratage la wala di woote di ko arnaqué di message nit di ko arnaqué man la diw sàngam man la diw sàngam te alors que yow moom du moom ñu envoyé la xaalis xëy na ñu bëri ñoo xamante boo leen waxee loolu Sénégal loolu lañ lay jàppee ma alors que nag bii nag wute na ak yooyu fuuf YouTube bi mën nga see gagné sa xaalis te doo saaga kenn doo xas kenn li ngay utiliser rek mooy sa xam-xam bi nga am wala information yi ngay am mu nekk nag yu wér a wér yu dul taal réew yu dul taal kër yoo xamante ni mën naa avancé loolu dëkk bi yooyu boo ko utiliser mën nga see gagné xaalis bu weex fur boo xamante ni sax yow yaakaaree ko si kon ñu ngi leen di jox dig daje si beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.